bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Nous revoici à votre émission Parlons-en, comme toujours, tous les dimanches, avec vous, avec de nouveaux thèmes et toujours des thèmes très intéressants qui vont toucher toute la société. Pas de tabou. Donc aujourd'hui, j'ai une invitée très spéciale et je vous dis en premier lieu, vous la connaissez, mais je ne vais pas vous la présenter. Elle va se présenter seule. Très chère dame. Bonjour, bonsoir. Avant tout d'abord, je te salue, notre présentatrice de luxe, et je salue à tous les téléspectateurs qui nous regardent. Je m'appelle Zahra Ali. Je suis étudiante en deuxième année de droit. En même temps, je suis stagiaire à la Maison de la Presse. Et voilà, aujourd'hui, c'est un honneur pour moi d'être votre invitée. Je remercie aussi Mohamed Diallo d'avoir eu cette idée. Merci beaucoup. Et vraiment, aujourd'hui, on va parler d'un thème très intéressant. Pourquoi les bonnes prennent toujours la place de la maîtresse des lieux? Qu'est-ce que ce thème te dit déjà? Ce thème, qu'est-ce qu'il te dit? Avant tout d'abord, c'est un thème vraiment très intéressant et il est aussi dans l'actualité. Je voudrais juste préciser que l'infidélité, on n'a pas d'excuse pour justifier l'infidélité. Et de nos jours, il y a beaucoup de bonnes qui prennent la place de leur maîtresse et les responsabilités sont partagées. Il y a la négligence de la maîtresse, il y a l'infidélité et le manque de respect du mari. Il y a aussi cette bonne qui est venue non seulement peut-être pour travailler, mais aussi dans l'idée d'accaparer le mari de sa maîtresse. Aujourd'hui, ce que je remarque, c'est que de nos jours, les hommes ont tendance à laisser passer des choses vraiment qui ne se doivent pas. Par exemple, ta femme, tu l'as épousée devant Dieu et les hommes, elle vient chez toi, mais tu laisses une autre femme venir prendre sa place. De nos jours, ils pensent que c'est quelque chose de justifiable et que la cause vient de la femme qui délaisse ses activités pour juste donner les ordres. J'ai une fois eu des réponses. Lorsqu'on a posé ce thème sur la table, des téléspectateurs et des téléspectatrices ont beaucoup réagi. On a choisi parmi beaucoup de réponses, quelques-unes, qu'on va vous afficher tout de suite pour vous permettre d'en savoir plus et on va en débattre. Déjà, si je peux avoir l'image. D'accord. On nous dit, en premier lieu, pourquoi d'abord? Avant que j'entre dans les questions d'abord, je voudrais que tu me répondes quelque chose. Selon toi, aujourd'hui, entre la bonne, la femme et le mari, si je devais incriminer quelqu'un, qui choisirais-tu? La bonne, la femme ou bien l'homme? Comme je l'ai dit tantôt, les responsabilités sont partagées, mais si c'est à 100%, alors la femme, elle prend les 80%, l'homme prend les 10% et la bonne aussi, elle prend les 10%. La femme, vraiment, dans un foyer, elle a l'obligation, je dirais, de s'occuper de son mari comme il faut, de lui accorder son temps. Mais de nos jours, il y a beaucoup de facteurs qui empêchent les femmes de se concentrer à leur mari. Par exemple, il y a le travail. À part le travail aussi, il y a les réseaux sociaux parce que c'est un point que beaucoup de gens négligent. Il y a le travail, certes, mais il y a des femmes qui ne travaillent pas, mais qui n'ont pas de temps pour leur mari. Il y a le mari qui rentre de son travail. Il y a la femme qui est là avec son téléphone portable, en train de discuter avec d'autres personnes et n'accordant pas de l'attention à son mari. Ça pousse à son mari vraiment de se tourner vers la bonne qui est plus tendre. Bon, on reçoit comme première réponse d'un certain gars qui me dit parce qu'elle s'occupe souvent, parce qu'elle s'occupe de la place de la femme. Si je ne me trompe pas, c'est ça la réponse. Oui, de ce qu'elle... Mais par exemple, moi, quand un homme me dit que parce qu'elle s'occupe de la place du mari, je ne sais pas. Je ne sais même plus ce qu'il a écrit en face. Parce qu'elle s'occupe du mari à la place de la femme. Exactement. Moi, je voudrais savoir. Est-ce que c'est un justificatif? Bon, vous savez, Aïcha, on est tous des femmes. Aujourd'hui, si j'avais un mari et vraiment je ne lui accorde pas le temps qu'il faut, s'il se tourne à une autre femme, vraiment, je suis fautif. Mais le problème en est que pourquoi pas se tourner vers une autre femme qui n'est pas la bonne? Pourquoi?
Pourquoi se tourner vers la bonne? Parfois, il y a des hommes qui sont vraiment obsédés. Non seulement aujourd'hui, le thème, c'est la bonne, mais il y a des hommes qui même se tournent vers les sœurs de leur femme. Alors, certes, il y a la responsabilité de la femme, mais il y a aussi ces hommes qui sont obsédés. Parce qu'il y a un garçon qui nous envoie un message lors des commentaires, il répond lui, il y a la faiblesse et l'instabilité de l'homme aussi. Actuellement, c'est un homme qui a donné ce point de vue. Non, c'est une femme, pardon, c'est une femme. Tu sais bien que les hommes, ils ne vont pas se contredire eux-mêmes. Absolument. Du coup, c'est une femme qui nous dit que c'est aussi la faiblesse et l'instabilité de l'homme aussi. Parce qu'elle accuse l'homme, soi-disant, c'est à cause de l'homme. Parce que si j'ai bien sous-entendu ce qu'elle m'a dit, elle nous dit que si l'homme prend ses responsabilités et dit que c'est à l'homme de dire à sa femme, c'est toi que j'ai épousé. Donc, c'est à toi de t'occuper de moi. Donc, la bonne n'aurait pas eu de place dans leur foyer. Mais à chaque fois, c'est l'homme qui laisse la femme faire ce qu'elle veut. Absolument. Ça, c'est le fait de prendre les choses en main. Un homme, ça doit être responsable. Un homme, ça doit être véridique. Si tu épouses une femme qui ne t'accorde pas son attention, mais il faut mettre le problème sur la table, en parler et ne pas te tourner vers la bonne ni qui que ce soit. C'est pas seulement la bonne. Comme je l'ai dit tantôt, rien ne justifie l'infidélité ou la tromperie. Absolument rien du tout. Mais exemple, quand un homme nous dit, mais disons que si la femme était au foyer et qu'elle faisait tout pour que son mari, peut-être, je dirais bien, peut-être, ce dernier n'aurait pas pu avoir de vue sur la femme. Par exemple, moi, je me dis que, est-ce que c'est obligatoire d'avoir une bonne? Parce que moi, de mon point de vue, ce que la bonne fait, elle est une femme, comme la femme qui est mariée à la maison. Absolument, mais parfois aussi ce sont les maris même qui cherchent des bonnes pour leurs femmes. Mais peut-être que le but, ce n'est pas le fait de tromper leur femme au début, mais avec le temps, vous savez, on est dans un monde où, que ce soit homme ou femme, tu es amené à aller travailler pour pouvoir avoir des revenus financiers. Et de nos jours, les femmes sont vraiment, je ne sais pas comment l'expliquer, mais ils n'arrivent pas à différencier l'émancipation ou le manque d'attention. Les femmes, elles pensent que quand elles sont émancipées ou bien quand elles ont un travail, elles doivent tenir tête leur mari ou bien elles ne doivent plus s'occuper de leur foyer. Alors qu'on peut être une femme qui travaille en étant une femme aussi qui s'occupe de son foyer et de son mari. On peut faire les deux à la fois. Par exemple, tu sais, aujourd'hui, de nos jours, c'est très difficile d'être une femme d'affaires, à la fois une femme au foyer. C'est quelque chose que, si on a eu à interroger certaines femmes, mais la plupart nous disent que c'est quelque chose de très difficile. Je vois certaines femmes, elles se lèvent à 6 heures du matin pour aller soit revendre ou aller dans des entreprises et rentre à 17h, 18h pour encore faire le dîner, s'occuper du mari. Il y a aussi la belle famille pour les week-ends à qui elle doit s'occuper, etc. Donc, c'est quelque chose de très difficile. Ce qui pousse à certaines d'entre elles, selon eux, de prendre une bonne. Du coup, moi, je me dis que, certes, d'une part, elles ont raison. Mais par exemple, quand je me dis que, est-ce que ça en vaut la peine? Parce qu'aujourd'hui, tu apportes une bonne. Il y a des bonnes, elles sont naturellement, elles ont toujours en vue sur l'homme de la maison. Elles ne sont pas les gens de femmes qui sont là juste pour travailler les tâches ménagères. Non. Il y a des bonnes, c'est elles-mêmes qui sont le piment. C'est elles qui viennent allumer le feu dans la maison. Le couple est bien, l'homme respecte la profession de sa femme. En même temps, il soutient sa femme dans tous ses projets. Mais il y a la bonne. Même ce que doit faire la femme, elle lui dit non, madame, laisse-moi, je vais le faire. Donc, c'est elle qui prend toujours les devants. Bon, je voudrais que tu m'en répondes, mais cette fois-ci, que tu en parles un peu, comme ça, puisqu'on a des téléspectateurs et des téléspectatrices qui nous suivent, qui sont des peuples. On va essayer de généraliser pour que tout le monde puisse comprendre. Ok, avant tout d'abord, mi hiwri ke musidɓe en fulɓe kala ka wontirɗon miɗo hiwrade on thème on hannde c'est un thème vraiment intéressant. Pourquoi rewɓe ɓen joni vraiment ɓe alay impose de place maɓɓe ko ɗum pusata worɓe ɓen ɓe yaha ha ɓe wonday leur bonne, ce qui vraiment est un phénomène. Oui, leur bonne, les mindan. D'accord, bon.
selon moi mo kala no doit wonde place mum gorko no doit wonde place makko debbon kadi pareil que la bonne mais comme no wirda nane non parfois no wodi bindan be araybe ka galle be arata dans l'idée de gollugol mais ko addata be vraiment ko darugol gorko jogitido waway do be jogitade jonon neddo sa ariri no nge galle non seulement addata jang mais kadi tawayda mari plan bien précis joni non jiwbe ben joni be anda ko no be jogitorto gorko ka galle be sikkay so be hebi golle walla be woni be jangi tun vraiment be doit ka kippude gorko mabbe alors que c'est pas ça debbo ida way golloyde bureau en même temps kippa modima dum don ko dina men kan haali kan ko sens moral kadi impose en dum wona fi sama hiden golloyde be yobude mudi salaire que hiden doit yawade modi men parce que modi ko modi tu wonata haysa woni présidente de la république modima ka der suudu ko modima ka der suudu ka be nguna présidente. Comme nous halirano modi ko modi matum comme le disent les Sénégalais comme no be haleta no gor moy sa kilifa te kula yilif do musa dem ba don ci kaw te gor bu xasse ba ñu ne al khayri bi koku yilif na la dama yaakaar ni gor même bu sey nekku sen digante mo la yilif ndax te goray sa papa la bor bo xalaté ni gor sa mak la sa papa la moy don sa jëkkër tamit kon koku respect biñ ko jox ak notoriété bi nga koy jox doon na sa kilifa ba pare j'en parle même pas même comme ni nga ko waxee sànq même boo demoon ba doon présidente wala leneen wala magistrat etc. L'homme reste l'homme et il a tous les droits sur toi. Quand je dis attends, il y a le DG qui me fait comme ça. Non, j'accepte. Attends, je retire ce que je viens de dire. La femme, vous êtes forte, vous êtes belle, imposez-la. Carrière chez vous, soyez les maîtresses des liens. Je retire ce que je viens de dire. Puisqu'il y a les hommes qui sont en train de me faire le signal que oui, t'as raison. Je prends plus de parti. Donc voilà, comme je disais tout à l'heure, comme il n'y a pas debono da wadewo ko labada ahi kota ko yeso modima debbo ko marda ngari wo marda ngari ko marda jawdi wo marda jawdi awata hikkade yeso parce que a hande ngal ko debbo julni ko jangi wo ko jangi hay so pari deftere nga hande debbo julnaali ko dum holli en debbo ko baawo gorko dum wonta mais ça ne veut pas dire kadi que gorko kan kadi mo doit tun yetude debbo inna bay ko baawa wonda ko tu viendras toujours au second plan debbo kadi ko mo doit jonne de valeur be doit valoriser de rewbe jonna be valeur mo be marion parce que ku nek am nga sa waccuway du coup hande pourquoi tay goor yi ñu am ben habitude bo xamne moy a adday mbindane jo ko der galle fi yo walli to may golle den be ƴetta on be hikkina yesuma si a haali be nama lay wadde ko hani kon ema be nama wadali dum do kanko won la wanande dum don est ce que ko justification hande mo anduda on yangudi ha on yewti don o ƴetta goddo go fuddi do hankima hiccankin golle ko der galle mo wada mo yesuma. Vraiment il faut ay kadi problème on compte il faut même vraiment un problème parce que hande ko dum do woni temo mais en hirewbe be andanta be ala bonne en hirewbe be andanta be kippude gorko mabbe normal mais gorko yahay toujours ndara ailleurs dum don ko nature gorko non mais bay hande temo ko bonne certes piji din taway no satti turu en tant que femme jode do hande jetten toron jonne rewbe ben mais ko gonga wi halan ene rewbe ben ndarten kadi ko honno wondirten e gorko ka der foyeji il faut être objectif wona fi sama aden ko debbo tun jettanta pa rewbe ben ke rewbe comme je l'ai dit tout à l'heure hide way gollude men den way kadi jogitade worbe men ben de la manière qu'il faut de telle sorte que be yahata be ndaro no kugo mo kala wona place mum bon on place makko ko bon modi place mum ko modi bengu kadi place mum ko bengu mo kala yo jogito place mum no doa dun jogitorade non. Mais par exemple hande hanki ko mi lirata commentaire je di mi adanani ko men posi thème on wodi buy adube commentaire mais la plupart worbe ben ko be yettata toron fu be wallina hore debbo ben la faute 99% ça revient à la femme, c'est elle la fautif parce que si tayno o dankitino modi makko ko no haniri non o wadi devoir ji makko di fo e modi makko e famille on kadi yatano ha hara gorko ngo ndaray mbindanejo watti kadi hande
mimi sikki ɗum wana une justification voilà parce que hande a woda e rewɓe gono ɗo machallah tarkalla ala ko ɓe waɗanta modi maɓɓe hay sembugol ɓe sembay ko ɗon haadi ɓe sembay ɓe ala ko ɓe waɗanta gorko on kono à chaque fois comme on dit la nature elle revient toujours ko ɓe innayno ko minanayno ɓe inna o jikku ko comme de lokki ko yaɗa o abornotomo du coup ce qui fait que hande worɓe men woɓɓe maɓɓe je dis pas tout le monde mais woɓɓe maɓɓe la plupart hay si a yewtaniɓe nangue ɓe innay nanu si a di lerndu ɓe nananu si a di kodere ɓe nananu kala ko waɗandaɓe chaque fois y a un nom derrière cela et du coup toujours si y a une règle aussi qu'ils prennent toujours si hande lorsque ils font de ɓe yeehi ha ɓe heeɓi relation mo annduɗa ɓe ɓidimo e bon jon si debbo on fuɗɗike wullitade fuɗɗike wullitade société on modi an no yaltudude bindane jang o kono ɓe wattantamo ɗon komi gorko religion an o nokkimi jombugol nayo mais est ce que kadi c'est pas hara ɗum ɗon kadi no tuuni fiyon ɗum société on tunninta ɗum ɗon innugo ɗum kadi no tuuni debbo mo ƴettuɗa fi yo gollane ko galle ma modi ma ƴetta o watta mo sinama Aïcha, société, on est dans une société vraiment d'hypocrisie. Tout à l'heure, tu as dit qu'on a dit les responsabilités reviennent à la femme de 99%. Tout à l'heure, j'ai dit 80%. Mais si on est 99%, awa modi mako ko 1% yatata, bonon yata 1%. Pourquoi prendre toute la responsabilité John Debon? Mais non, certes, on a dit que la plus grande responsabilité revient à la femme. Mais comme on est dans une société, si debbo wadi fo wowlay, si gorko wadi goto wowlata. Mais woten hejjutu kadi hay min ko mi sikki c'est parce que en artawden dun don. En hidi dun change de non te den fala dun kadi change de mais sattay. Nde wonda hiye gorko mo andanta ala hay goto problème. Alla okka mo debbo mo andanta kon don certifié. Hiya gorko ɗuɗuɗo probléme Allah okka mo debbo man nanta on ɗon ala hay goto probléme ɗum ɗon ko destin on waɗata ɗum mais neɗɗo kala no waɗa wayde wo sa heeɓi mo wonduɗa ndaaru jikku makko ngun adaptoɗa eno waye noon tawa basaki kadi ka defoji makko tun gorko no change debbo mais debbo kadi no change gorko mais hande si yeehaɓe inna les négligences de la femme font que les bonnes ont plus d'espace dans les lieux. Harabe inna hande ko wadi konko bay debbo himo néglige dewgal makko ngal. Himo néglige modi makko, himo néglige esiraɓe makko waɗantaɓe ɗum ɗo ko ɗum waɗi ɓe hikkinta yeeso bindanejo ɓe ƴetta on ɓay ko on woni occupade galle ɗen ɓe ɗumanno mais mimi sikki pourquoi pas hande ƴetta on debbo ɗon ɓeygu ma ɓurtama wattude ko laawol innamo ko min ko ammi jombi si bindane jom fuɗike wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo innamo nono min man takkumo ki man yowla takk man yow laafi indi ko ammi addi ɗo fi honnu an a wata wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo ta jonnu oɗo responsabilité ɗum ɗo e ɗum ɗo ko an hani wadde hande ko kamɓe doit en redressude hande debbo e gorko si yeehaɓe jommidiri mi sikki si goɗɗo e maɓɓe dérapi rek oya no duwa nangitude oya innamo yiltitoro ɓawandita konto iwruɗen innamo ko ɗo iwruɗen ko to sutorɗen ta rewruga moƴƴa innamo sira faala e hewtoy ko fokkituɗen ton ko ni gardata mais pourquoi ɓe accitete dans l'erreur hiɗa plonge dans l'erreur hiɓe accitama hiɗa ya nder ton ha majjoya noon ɓe addoya goɗɗo ɓe tega yeeso ma par ce que de nos jours ɓe ƴetti ɓe ƴetti ɗiɗaɓo ɓe waɗi comme une sorte de trophée ɓe ƴetti ɗiɗaɓo waɗimo comme une image ɓe ƴetti ɗiɗaɓo ɓe waɗi comme ko ceerno coppi wino konko pese ko o wi wo mono faala piide ɓe mi anda ko ɗiɗaɓo on watta gasi arano ko ɗiɗaɓo pirte joni noon je te dis une chose hande an si tawi ala mo pira debbo sina jombugol ɗiɗaɓo qu'est-ce que tu en penses toi quel est ton avis dans ça ko ɗum miijiɗa no qu'est ce que tu en penses vraiment no woodi rewɓe sattuɓe yiltugol e laawol nodi rewɓe ɓe andanta gorko maɓɓe on waɗay effort ji ɗin fof kato waɗa fof mais ko debbo on wonata jaɓata ɓay enen ɗo hande ko anduɗen ko hoore men mais no woodi worɓe woɓɓe hiɓe ka société hiɓe wonde rewɓe maɓɓe hiɓe wuurude misère
kander foyer mabbe mebe ala e wowlude fi honno fi faybe ben d'habitude koy nete yo debbo muñño fi faybe ben mais no wodi foyer ji di andanta ko worbe ben woni muññade fi faybe ben alors que debbo no doit marde bernde yurmende. La femme elle doit être plus sensible au foyer par rapport à l'homme. La femme elle doit tenir en compte qu'elle a des enfants. Mais si toi tu as des enfants, tu as un mari, mais tu négliges ton foyer. Et vraiment, désolée de le dire, hein, je suis une femme, mais si vraiment le mari se tourne vers la bonne, comme je l'ai dit tantôt, rien ne justifie l'infidélité. Mais là, si ton mari te trompe, il est fautif, mais toi aussi, la femme, tu es vraiment fautif. Et je dirais plus même. Mais d'une part, pourquoi pas? Pourquoi? Parce que moi, j'aime pas quand on blâme les femmes. Hein. Moi, je suis une femme, je suis féministe, je l'accepte. Je suis tout contre de ceux qui blâment la femme. Bon, d'accord. D'une part, nous avons notre tort de responsabilité. Mais moi, je blâmerais encore plus l'homme. Parce que moi, quand on se marie, on se dit que nous ne sommes plus deux, nous ne sommes qu'un. Donc, quand je dérape, tu dois me remettre sur le bon chemin et me dire que voilà, tu ne devais pas faire ceci. Il faut prendre ce chemin-là, il ne faut plus y aller là-bas. Mais pourquoi tu vas me laisser me plonger dans un monde inconnu? Aujourd'hui, bu ma xasee ba jël mbindaan muy liggéey muy def yenn yi bu demee ba sama mbindaan bi di jës boo wàccee liggéey mu lay jël sa saak sa ne ko non merci graaw wala sa jabar nga ne ko kii waroo toog bu muy jël sama saak yaa ma ko war a defaral buy def li ëg li nga ne ko yow yaay sama soxna man yow laa takk ci sunna bi yow yaa war a ñëw defaral ma leen mais bul ba xaar ba beneen jigéen ni ma ko defaral ndax tey moo fi takkoon beneen jigéen indi ko muy def yenn yi ci sa kanam xam nga du la neex donc du coup est-ce que tamit du communication bi amu ci benn part de responsabilité léegi ku jëkkër ki bu ko defee benn yoon def ko ñaari yoon def ko ñetti yoon ku jigéen ki nangul dégg après lan lay def parce que yenn saa nga gis jëkkër boo xamante ne day wàcc liggéey pour mu am ndox problème pour ñu taajal ko añ problème léegi yow tout le temps ngay def remarque yi nga koy wax sa jabar mais sa jabar saa yoo ñëwee y a des femmes vraiment extraordinaires da ngay wàcc liggéey nga gis leen ñu jàkkaarloog télé bi di seetaan chaîne yooyu noonu yi may bañ a tudd les novelas mais duñu jug sa jox seen jëkkër gëdd biñ ko war a jox duñ ko jox añ duñ ko lu mu wax rek demal jël ko ci añ bi léegi nga yaakaar ko góor kooku bu demee après ba tourné wu ci bon bi nga yaakaar vraiment responsabilité bi même si c'est partagé mais la femme elle a plus de tort que le mari. gis nga côté boobu je blâme la femme parce que man je me dis que elle n'est pas totalement femme kooku nekkul totalement jigéen buy sëy ndaxte jigéen buy sëy dëgg laay wax nag de pas ay jigéen kuy ñëw parce que léegi de nos jours xale jigéen dañoo jël mariage def ko benn xeetu tendance mooy boo toogee ci lal bi sol le blanc li alxayri bi wane sa bague bi photo yi di vilipendé wu ci Instagram bi rek yow doon def nga buzz ni yow yaa gën a sañse marié de année boobu du coup yow sa mariage c'est réussi ñoom fàtte nañ c'est quoi réellement le mariage du coup man ñooñu duma leen blâmer ñooñu teguma leen sax ñii di sëy ñooñu bokkaguñu ci cadre mariage bi ñuy wax parce que le mariage c'est quelque chose boo xam ne c'est sacré moo tax sànq ma commencé la ma ne la mariage bu ñu xasee ba takkante maa yow day fekk ñu waxante ni nous ne sommes plus deux mais qu'un kon ñooñu xam nga ñooñu dañoo xam ne biiwu sëy bi lan moo leen boole donc du coup foofu man yaakaar naa ni gis nga jigéen bu sa jëkkër wàccee déjà liggéey coono bi ñuy yëg ci mbedd bi man déjà tàngaayu mbedd bi rek temps yi dëkk bi nu mu tàngee man je pense que sa jëkkër bu wàccee le minimum jox ko ndox bu sedd wax ko wax ju neex toog ak moom di kaf diree di ko bësal tànk yi di ko laajte journée bi tey nan la jàllee man bon bi ma xoolal moom man pourquoi pas man mais attends man je pensais que d'habitude je me disais que bon bi bu day xëy 6h du matin wàcc 16h mais d'habitude nga gis bon yi ba xaaju guddi léegi am na bon sax yuy fanaan balaa maa dee léegi man daam yi léegi dañuy jël sax ay nunu teg ko ci biir kër gi kuy toppatoo seen léegi da ngay gis doom boo xam ne sax léegi nunu bi lay gën a miin ko yaayam bon bi mooy gën a xam jëkkër ji lu mu bëgg ak lu mu bañ que par rapport ak jabar ji ñooñu est-ce que sëy moo leen tax a jóg ñooñu est-ce que avant ñuy sëy si ñooñu comment on doit les éveiller parce que c'est une question qui reste à se poser vraiment habitude la parce que lépp ci début bi la yenn saa nga gis góor boo xamante ne da lay takk mu miinal la
dund bu neex miinal la doo liggéey boo amee doom sax comme ni nga ko waxee sànq dañ koy utal nunu nga yaakaar ni au début kan mooy fay nunu bi la plupart du temps jëkkër yi ñooy génne seen xaalis fay nunu dañuy naan ko jigéen ki temps yi sax nekkoo di ma toppatoo xam nga la quel est vraiment le problème personne ne peut savoir exactement ce que veulent les hommes c'est ça le problème boo leen accorder temps nga bañ a dem liggéeyi parfois dañuy naan yow yaa ngi toog rek tu travailles pas et si tu laisses ton travail tu restes à la maison aussi c'est la même chose. ma jàllal la foofu benn j'ai vu un homme il me dit man bëgguma sama jabar muy dem liggéey. mu ne man je préfère sama jabar mu toog ci kër gi. di ma toggal di ma yekkal di ma defaral tous les services à la maison. Mais ma interrogé waat beneen garçon mais le gars il me dit man je préfère que ma femme aille travailler qu'elle soit indépendante financièrement parce que man moom je peux pas prendre toutes les charges ndax moom boo ko nee di nga ko charger war a occuper wu famille wam bi sa famille say kii day bëri du coup je préfère sama jabar mu liggéey man ma liggéey. Contrairement c'est tout l'inverse de l'autre. Du coup les garçons ñoom góor ñi dañu am ay divergences yoo xam lu ñu bëgg. En plus ce qui est pire dans les mariages de nos jours dañ lay au début de comme ni nga ko waxee sànq début bi dañ lay jox lem di la ñamal lem ngay dem quelque moment ñu jox la suukar nga dem suukar bi ñu koy mélanger ak xorom nga dem nànk-nànk ba wattawaat de ñama ko seeda ko jël donc waya seeda bi xaama limon parce que on ne peut pas être une femme une jeune fille depuis notre naissance sa papa wala say waajur ñu jàngal la aussi nga jàng nga dem def say études supérieures après nga am borom kër loolu noonu yëpp nga ne da ngay tëju ci benn cuisine di yàkk ki reer te doo dem liggéeyi le travail c'est pas d'abord question financière mais c'est une satisfaction personnelle boo gisee depuis toute petite tu es partie à l'école étudier c'est pour qu'au final tu puisses avoir un poste tu puisses avoir une position ou bien tu puisses avoir une position dans la société en fait. Mais de nos jours da ngay gis koo xamante ne jàng na def na cursus am ba pare après le mari vient ne ko papier yi nga jot a am yépp xotti ko teg ko doo liggéey loolu tamit sentiment la boo xamante ne vraiment neexul ci xol. neexul ci xol loolu wante duma musa fàtte sama doomu ndey boobu kooku di Jaslamer mu ngi seetaan mu ngi may wax message ne m'oublie pas surtout dañoo am spectacle fii di Yëmbal Capital lépp l'islam poésie ñëpp ñi ko passionné day am ce sera samedi le 22, n'est-ce pas? Oui, samedi. Ce sera samedi le 22. Il y a les tickets qui sont en pré-vente à 1000 francs, jour J 2000 francs, VIP 5000. Une seule date à retenir, ce sera le 22 octobre. Il nous dit qu'il sera sur scène. Jaslamer, pour ceux qui ne le connaissent pas, vous pouvez y aller sur Facebook, Twitter, YouTube pour taper Jaslamer. Sûrement vous aurez plus d'infos sur lui et je vous assure que vous n'allez pas regretter. Et il sera avec tant d'autres poètes ainsi que de slameurs. Donc, sans oublier, on va revenir sur notre thème qui nous dit tey man dama am dara lu ma jaaxal. Comme sànq wax nga ko ci sa biir wax chaque fois la faute elle est partagée. Mais tey est-ce que tamit mën nga dëkk ci benn kër nga am sa benn belle-mère bu sadique parce que man j'aime les appeler belle-mère bu sadique ndaxte yenn yi yëfu am xol bu sadique rek moo la sañ loo def yenn yi da ngay gis dañuy ñëw le fait que dañuy bañ belle-fille bi mais belle-fille bi day parfaite amul benn défaut day togg lu neex di yàq toppatoo jëkkëram comme il faut yor na ay doom am na lépp mais puisque bu demee ba commencer liggéey belle-mère bi commencer indi soit ñu am seen benn bon ci kër gi mère bi commencer di jël bon bi di ko wax lii ak lii la sama doom bëgg defara ko li jël doom bon bi aj ko ci kaw parce que j'ai vu même une série boo xam ni belle-mère bi dafa bañ belle-fille mais daf ko awale ci bon bi ci mbindaan bi la yéegal ba mbindaan bi jël toutes les carapaces occupé wu ni moom elle peut occuper la place de la maîtresse belle-mère bi moo ko solo mbubb bi du coup loolu tamit loo ci xalaat. Bon comme ni ñu koy waxee am na belle-mère yu baax waaye am na aussi ay belle-mère yu doy waar mais comme ni ñu koy waxee rek metti na mais gis nga boo nekkee ci kër luñ la bëgg fexel bu fekkee yow sa place mat nga ko pour ñu mën la fexel ba affaire bi réussir day jafe
parce que day fekk yow sa place matal nga ko comme ni nga ko waxee sànq nga nekk ak sa belle-mère bon bi nekk fa sa jëkkër nekk fa ngay dem di liggéeyi di ñibbisi mais je me dis que boo amul temps toppatoo sa jëkkër ak sa belle-mère aussi belle-mère bi day tourné wu ci bon bi te ce sera très facile mu fexeel la parce que day fekk ni tu n'es pas à la maison une femme aussi ça doit rester un peu à la maison parce que parfois nga gis jigéen yoo xamante ne seen kër guddi ba guddi jigéen boo xamante ne sa kër guddi ba guddi bu yàggee sa yow ak sa jëkkër attention du fa amati yow ak famille bi belle-mère bi attention du fa amati parce que day mel ni mariage yu guddi la te mariage yu guddi xam nga nu muy demee c'est comme si affaire bi bu demee bu yàggee day mel ni bon bi mooy sa jabar mooy jabaru ku góor ki et la femme devient la bonne. Quand je dis la femme devient la bonne, elle devient l'intruse. Après moom mooy nekk inconnu bi ci kër gi parce que personne ne la voit. man je pense que tey man je pense que même mën nga dem di liggéey sans pour autant que mu am phénomène sa diggante ak sa belle famille ak sa lépp parce que tey man je me dis que tey jigéen mënoo ne à un moment donné ci benn côté da nga jël toute ta vie consacré ko tamit ci mariage bi et que parce que sans oublier que parfois ku jigéen ki elle a des obligations envers sa famille ndax tey bu fekkee da nga am ay rak war leen toppatoo mënoo jël sa espoir yëpp teg ko ci benn góor ci xaalis bi mu lay jox ci ngay teralee sa yaay war a teral say mbokk lépp du coup à un moment donné tu as besoin de travailler parce que ku nekk am nga say propres besoins personnels hande joni noon si tawi an a gollata haajuji ma ni fof ɗo habbori gorko goto donc ça va être très difficile pour debbo on donc ko ɗum addata rewɓe buy hande haysiko yeeyugol e taabal no ɓurani ɓe joɗagol tun ko galle du coup hande mais buy kadi ko ɗon profitata bonnana dewle maɓɓe buy ko ɗon bonata donc du coup man mi sikki hande peu importe solution qu'on doit mettre, il y aura toujours une faille quelque part. Il y aura une faille. Parce qu'il y a l'obligation qui nous dit d'une autre part, je suis là. Il y a la responsabilité familiale. Il y a aussi la responsabilité en tant qu'épouse. En fait, jigéen lu ko société bi sàkk xawma sës dafa bëri. ko debbo on bambi no ɗuuɗi. dañ lay sas. ko bambi ko no ɗuuɗi hiɗa mari famille ma on ɓe waɗa ndarude hande a wata yawde ko famille nen ma ɗa debbo jombaɗa a woda fus ko tamuɗa a wata yiwde mariage ma goɗɗum aratama fus ta à chaque fois a wata habborde gorko si tawi kadi worɓeɓe ɓe hi ango oɗo 1 2 3 ko addu 1 2 3 ko addu dalay tela jeppi dalay teel a jéppi day mel ni que kii moom xaalis moo ko fi indi te fekk ni dëkk bi moo laajte instant indi to il faut xaalis instant yi booy dox ci mbedd sax xaalis il faut xaalis looy def il faut xaalis léegi boo dul daan sa doole boo dul ñafe nooy def du coup ñu bëri nag ci moment boobu la ñuy profito comme ni nga koy waxee jigéen ñi léegi góor yi jigéen ñi ëpp góor ñi jigéen ñi bañ ci profito di tasse yi di dugg di yàq di naan man mbindaan laa fekk ni ils sont pas parce que man dama foog ne mbindaan boo ñëwee da ngay limité wu ci liggéey kër kese bale fom pour raxas yeex na fóot mais anam mbindaan ak dugg ba ci biir néegu marié bi dinaan damay defar ana marié di anam mbindaan dinaan damay jëlal sama patron saagam anam mbindaan dama koy may ndox mu naan anam mbindaan beeg dinaan dama koy defaral lii dama koy indi lii bu sax mais pourquoi léeg-léeg même ku góor ki bu jëlee initial ne la defaral ma li pourquoi nga ne ko non pardon mais yondi sa jabar des fois tamit il faut mbindaan ñoom ñuy jël seen responsable dinaan non man du ma sa jabar yenn yi du man maa la ko war a defaral yónni sa jabar mu defaral la ko parce que yenn yi il faut aussi yow yaa war a mettre barrière bi mais je vois que mbindaan yi ñoom loolu occasion la ci ñoom sax day ubbi porte bi may leen pour ñu mën a dugalanteeg patron bi pour mën a occuper ba benn place on a perdu nos valeurs loolu tamit valeur morale yi bu fekkoon ne am nañ ci tuuti aussi parce que gis nañ fi nag depuis tout à l'heure ñoo ngi wax bon yi mais gis nañ fi bon yoo xamante ne seeni patron da leen di def avance mais duñu nangu dañ koy rejeter ce sont vraiment des filles
à féliciter ba pare di leen delloo njukkal parce que am na ay jigéen yoo xamante ne ñoo ngi dem ci kër di liggéey de manière vraiment naturelle sans pour autant avoir quelque chose dans la tête derrière mais comme ni nga ko waxee rek mbindaan bon nekk na phénomène boo xamante ne boo ñëwee ci kër nga gis ni vraiment am nga possibilité nangu borom kër gi am ci dara danga koy jël mais bu fekkee ñoo ngi jiital suñuy valeur morale parce que parfois nga dugg ci kër gis jëkkër ak jabar nekk ak ay xale yow nga nekk mbindaan mais boo amee sens moral nga xam ni boo fi yàkkee de xale yi seen parents dañuy divorcer loolu vraiment valeur morale ak sens moral ak éthique moo lay jàppale de telle sorte que même bu fekkee ku góor ki def na la avance mais danga koy rejeter parce que liggéey moo la fi andi ñu bàyyi tamit di yàq deru mbindaan yi parce que vraiment y a des mbindaan à respecter y a des mbindaan vraiment qui ñoo xamante ne vraiment boo leen gisee da nga leen di naw tout à fait. Bah, pour ñi bëgg a participer ci émission bi c'est toujours possible mën ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 et du ma fàtte dédicace yi chaque jour ñu ne ma Aïcha ngay fàtte dédicace chaque jour ñu ne ma da ngay fàtte dédicace tey moom je commence par ma mère kooku moom c'est la reine de ma vie. Vraiment. Elle me suit tous les jours musul raté sama émission balaa maa commencé et c'est elle qui m'appelle tu es en retard. macha allah balaa maa jógee Kër Moussa la may woo di ma naan tardé nga. Macha sa émission bi yow chaque jour nga tardé doo xëy. doo amuñu seen gaawantu. fay amuñu seen fay. Merci beaucoup à ma mère di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan. amiin wér gu yaram. amiin. Sadio le roi des vidéos du naan le petit guinéen ah man dañoo bëri nag mais tuuti j'arrive Ndeysaan. pas à tout retenir. Il y a aussi Momo Baldé, Hadja Oumou, Ibra Prince Diallo. Il y a Mariama depuis Conakry qui nous suit. Il y a aussi Bia depuis Mauritanie. Il y a Machallah. Malika depuis Bénin qui nous suit aussi. Machallah. Bon, il y a Astola guinéenne. Il y a Lamine Brésil depuis Top FM. Il y a Mamadou Aliou, il y a Solo Magic Man. Comment ça m'a Borom Sacré-Cœur, il y a Andou, il y a Maïmouna depuis Nyari Tali, il y a Adama, la fille de Bougane Gueye Dany. Machallah. Bougane mooy Machallah. papa Oh là là. Il y a les frères Babeng et Mara. Il y a Jaslam mooy ki ma defaral léegi pub bi. Il y a Pochol ay kooku moom sama na toada kooku moom bëgg na sonal ci comédien guinéen yëpp moom bëgg na sonal Pochol. Vraiment il y a le petit guinéen moom démb daf ma envoyé message vers 0h di ma naan bu ma fàtte de. Ndeysaan. yow bu ma fàtte sama dédicace ma ne ko amul problème. non moom duñ ko fàtte. Mohamed Diallo sama man dama bëgg a laaj ci ndax koo xam ni sa yaay Angleterre la Ndeysaan. nuñ lay woowee. est-ce que du anglophone tamit. waa waxati ko. waa. waa léegi bu ma nee na war a def anglophone ak guinéen na laa koy tuddee. anglophone guinéen wala. ah. jar naa laaj de. doy na waar de. Mohamed sa mélange dafa rëy de. anglophone Angleterre ba Guinée. faut ma xoolaat sa nationalité. Khadija elle aussi elle m'a contacté presque vers 0h et quelques pour la dédicace Khadija. Mais vraiment yéen ñëpp je vous remercie. di kontaan ci yéen parce que partout dañ may seetaan. di xaar di ma naan Aïcha may ñu dédicace di ma envoyer des messages. Et vraiment je suis très ravie kontaan naa trop le fait que ça soit tey mu ngi Mauritanie. dañuy amuñu chaîne bi mais dañ koy télécharger application bi. Guido dans Média l'international Production. tout à fait. En même temps ñi ba ñu nekk ba Bénin. Dakar, Conakry, partout dañ may envoyer message Aïcha dañ lay seetaan. Vraiment c'est une grande fierté tamit kontaan ci yéen ba ñii di ma suivre ba sama page Facebook tamit Instagram partout kontaan naa ci yéen vraiment. Mais tey bu ñu naroon ñibbisiwaat ci thème bi yow léegi yow en tant que jigéen on va parler. tey bu fekkoon si tu occupais la place de la bonne ci biir kër gi. est-ce que tey bu la patron bi doon def avance mu lay def avance ngay refuser mu lay def avance ngay refuser mais tamit ci benn côté nga xool ni que kii c'est un mari extraordinaire lépp lu war ci jigéen mu ngi koy def ngir jabaram mais jabar ji joxu ko attention ɓengu makko ndaratamo si o artino ndarude série ma si wetino dawde ya golle ma jooɗo yo grand place hande si o heɓi wona ɓengu ma annduɗa occupamudi mum le genre de femme yoo xam ni toog entre jigéen ñi toog di waxtaan di raconter sa affaire sañ-sañi mode yi loolu moo leen intéressé seen jëkkër toujours second plan lay doon seen doom yi sax second plan lay doon du coup yow en tant que bonne bi yow kër gi yow yaay bale yaay fomp yaay raxas yaay togg yaay yàq
lépp yaa koy def tey buñ naroon dem bay taal cuuraay ci kër gi sax yow yaay boyal kër yi yow yaay dem jëndi kër yi boyal taal cuuraay parfum kër gi patron bu naroon am ay gan sax tey yow lay woo di la naan doo ma defaral lii ak lii ndax day dem bu naree wax ak jabar ji day fekk jabar ji ngi préparé wu dem benn tour de mariage wala leneen mais tey yow en tant que bonne bi yow est-ce que comment tu te sens est-ce que tamit benn côté tamit ça t'incite pas à être la maîtresse des lieux pour qu'on se dise en tant que femme. Là, c'est une question piège. Non, c'est pas une question piège. En tout cas, bon, ce sera pas tentant dans la mesure où da nga ne bu doon man là je généralise pas xam nga da nga ne bu ma nekkoon bonne bi. bu ma nekkoon bonne bi day fekk defaluñ ma charité joxuñu ma xaalis bi gratuitement ci sama bërëbu liggéeyukaay laa nekk te man dama je refuse en fait d'être dans ton lieu de travail ba pare nga boole ci lu ci bokkul gis nga bonne bi même bu fekkee ñoo ngi koy def loolu yépp et la femme elle n'est pas présente mais au moment où elle sait qu'elle est dans son lieu de travail elle respecte son boulot elle se respecte elle-même elle ne va pas daanu ci tentation yi parce que tamit nag nañ ko waxte dee gis nga jëkkër rek lay doon aujourd'hui tu vois un mari qui drague la bonne mais en fin de compte bu film bi di jeex ku jëkkër ki day dem jëli jabaram yow bonne bi après dañ lay sandi di nga perte sa liggéey perte sa valeur perte sa place perte sa honneur parce que les maris aussi ne sont pas fous dinañ c'est des tentations parce que jox nga leen attention mais au fur du temps jabar rek lay doon bonne kese lay doon. mais man nangul la benn côté comme sànq exemple de femme bi ma la jox ñooñu ce sont des femmes ñooñu la ñuy naan elles sont pas prêtes pour le mariage. Elles sont pas prêtes pour le mariage. Tu as parlé sur ton point de vue général. Mais taille, si on ne devait pas personnaliser et qu'on devait généraliser cela taille, nous aurons que généraliser. Harahande, en kalako engu gorko do wadde hande ko woni moy wadande gorko kam woni wadande fu gorko di jeena e sap nego yahu yakadi ha hara à un moment donné c'est comme si tu avais l'impression c'est toi la femme des lieux. Même les hommes, même les amis du gars, quand ils viennent, peut-être quand ils viennent, la femme elle n'est pas là, elle est sortie ou bien elle est enfermée dans sa chambre en train de chatter sur WhatsApp. Même les enfants, c'est une habitude. Parce que tu sais, il y a des hommes je ne veux pas généraliser, mais il y a des hommes qui ils sont très sincères, ils reconnaissent la femme exemplaire et la femme extraordinaire en fait. Parce que ñom duñ la nek di la def ay tentation dañ lay ñëw ba ci yow na dama la bëgg comme soxna tak la def la ñaaré légui ci ngay gis aawo bi la plupart ci lay recommencer di jël la responsabilité mi di naan ki daf ma trahir au début day commencer di déprimer mais à la fin day commencer wa di jël responsabilité di def comme bonne bi num doon def avant bëgg reprendre la place qu'elle avait fekk ne ku goor ki dem na ba légui qui le bug. Parce que tamit, à un moment donné, il ne faut pas qu'on se voile la face. Faut qu'on se dise la vérité telle qu'elle est. Tay, bo také sa jabar fekk ni sa mbindaan mo la ëppal njëriñ sa jabar. À un moment donné tamit. Est-ce que tamit qu'est-ce que tu peux nous en dire? Nuñ koy défé mo ñaaw de la manière dont réagissent les hommes face à cette situation, c'est décevant dans la mesure où sa jabar vraiment bu amé ben façon bo xamantene elle ne s'occupe pas de toi. Xam nga un mari nous chez nous le mari a droit à 4 femmes. Quand si tu as une femme vraiment bu fekkee respecté wul critères yi respecté wul sen ménage am nga plein droit dem tak oui ou non am nga droit bi mais le problème en est que num koy défé la motax yow au lieu que nga dem tak parce que nenañ pour nga manam dor jigen il faut nga dem tak kenen pour mu régler légui si vraiment tu veux que cette femme manam bëgg nga ko yax motax nga bëgg dem ci kenen pourquoi pas aller épouser une autre femme? Pourquoi pas chercher une autre femme? Pourquoi pas chercher une deuxième femme? Mais pourquoi ngay dem di séti wat fenen du uti wat benen jigen peut-être ki ku ngay uti wat fenen mën na am critère pire ki nga bay sa kër parce que loolu dafa salté alors que ki nga nekkal sa kër koku daf lay leer ni que koku elle est mieux que ta femme parce que des fois tamit boni c'est jabar yi seen jëm bop ñum ñoy jox occasion ku góor ki mu am bët yu muy xolé seen bon bi parce que ndax tay man je pense que bo démé ba am sa jëkkër à un moment donné amna yenni waro bay sa bon bi di ka def yow ya wara def sa bop la yow ya don sa propre mina ya wara don sa propre bon sa kër yow ya ko wara topato
tey jigéen kenn waru koo cuuraayal kër jigéen warul bàyyi beneen moroomu jigéen di jox ndox jëkkëram pourquoi muy bàyyi beneen moroomum jigéen di fóotal jëkkëram pourquoi muy bàyyi beneen moroomu jigéenam di yàqal jëkkëram ci benn moment man je pense que c'est l'épouse elle-même c'est elle qui cède sa place à la bonne du coup man je pense que foofu on ne peut pas blâmer les hommes foofu y a pas question qu'on doit le blâmer non là je suis pas d'accord là c'est la femme elle-même qu'on doit blâmer. bu ñu fàtte ni y a des bonnes qui viennent aussi bu ñu fàtte question maraboutage bi yenn saa aussi bonne day dugg ci kër parce que facteur yëpp la ñuy waxee pourquoi bonne bi day jël place maîtresse y a des bonnes qui viennent dañuy ñëw rien que pour jël sa place léegi dinañ ci def lépp lu ci war mën nañ dem ci sëriñ sax gën a yàq seen diggante même bu fekkee yàq sa borom kër seen diggante demeewu fa noonu mais dañ koy gën a yàq comme li nga wax sànq gis nga jigéen boo nekkee ci sëy sa néeg yaa ko war a yoral sa bopp li ngeen di lekk yow yaa ko war a gérer bon bi mën na gérer ay bale raxas et tout ça mais même say caleçon jëkkër bon bi waru ko fóot te y a des femmes ñoo xamante ne même ay caleçon il faut ñu utiliser machine à laver xam nga lan la comme je l'ai dit tout à l'heure y a la perte des valeurs xamatuñu maanaam gëddu sëy te man problème bii nii yëpp dama koy yóbbuwaat ci éducation lépp éducation la une femme une jeune fille buñ la yaree niñ la war a yaree nga dem sa néegu sëy fekk yar nañ la di nga xam ni ngay yoree sa borom kër boo ko yorul keneen ñëw jël ko dans la mesure où keneen nag bu ko jëlee ku góor kooku amul benn excuse buy naan sama jabar moo def lii moo tax ma def lii assume tes responsabilités tu as trompé ta femme tu assumes. Pourquoi tu prends le chapeau, tu le mets sur l'homme pour lui dire d'accord, tromper, n'a assumé. Mais moi, je pense que c'est pas de la tromperie. C'est la tromperie. C'est pas la tromperie. Tout à l'heure. Régis, même ben audio, même il faut me dire le audio, pour nous xam tay goor ñom tamit sen place. Bon, ça je pense que c'est pas une question hyper difficile à traiter. Parce que si tu vois que la bonne prend facilement la place de la maîtresse des lieux, c'est parce que c'est la bonne qui gère presque tout. Tu vois, elle gère tout. Et la maîtresse des lieux, elle vient, elle donne des ordres, elle repart, mais la bonne, elle exécute. Et du coup, voilà, les garçons adore voir les filles qui font des tâches, tu vois, qui accomplissent le boulot et qui ne restent pas juste pour donner des ordres comme ça, mais qui viennent participer au boulot et aussi qui exécutent. C'est pour ça. Vous voulez me dire? Bon, puisque tu as compris ce que le gars a dit, tu l'as bien écouté. Est-ce que parce que comme il dit que les hommes ñom dañoo bëgg hibe hidi debbo dankotodo be hibe hidi debbo mo anduda o defanaɓe ɓe ñaama wannaɓe piiji ɗin fo parce que hande léegi yow ci li mu wax fii loo ci xalaat parce que ñoom wax nañ la lu ñu bëgg léegi yow en tant que jigéen qu'est-ce que tu en penses? Non, comme il l'a dit en fait c'est une vérité absolue. C'est un homme, il a parlé en tant qu'homme et c'est vrai, moi je suis une femme, il est même le mieux placé pour savoir ce que veulent les hommes. L'homme veut une femme tendre, une femme attentionnée, une femme assidue, une femme disciplinée et tous ces critères-là, si tu les trouves pas chez ta femme, là tu pars chercher ailleurs. Mais moi mon problème est que tu peux aller chercher ailleurs, mais pourquoi la bonne? Est-ce que c'est seulement la bonne qui est une femme? À part ta femme dans ce monde, tu peux aller chercher ailleurs. Mais au moment où tu choisis la bonne, là, non seulement tu as fait la tromperie, l'infidélité, mais tu t'es manqué de respect, en fait. Tu t'es manqué de respect. Si tu étais là, tu seras là. Tu t'es manqué de respect toi-même. En tant qu'homme, tu as manqué de respect à ta femme. Parce que c'est pas parce que je te fais que tu dois me faire. Aujourd'hui, quand on prend une femme, tey góor bu nekk ñaan nga yàlla boo takkee sa jabar moo lay toggal moo lay fóotal moo lay rassurer quand tu vas mal sa famille bu demoon ba am benn xeetu discorde sax mooy ñëw jàppale la tey say doom da leen di toppatoo comme il faut say xarit bu ñu yegsee dañuy mel ni comme seen kër lañ nekk moo leen di dalal jox leen ñu lekk jox leen ñu naan mais bu demee ba fekk ni loolu yëpp sa jabar doxu ci bon bi moo ciy dox mais à un moment donné
sa xarit yi mën nañ jaawale sa jabar ak sa bon bi sax dañ lay laaj est-ce que du keneen sax mooy mbindaan buñ ko jaawalee yow nga bañ ko jaawale mais attends tey man en tant que femme devine que tu es mariée toutes les tâches toutes tes responsabilités sont faites par la bonne comment te sentiras-tu en tant que femme oui toutes tes tâches c'est la femme qui le fait tout ce que tu as à faire dem poser cils poser ongles dem ay tour de famille mariage battre xaalis woni je suis issue d'une famille riche di sañse di être sur les WhatsApp les réseaux sociaux tout ça parce que am na ak ci TikTok bi surtout du coup yow lépp luy responsabilité kër gi sa bon bi lu dara bu doon ñëw bu doon am ku doon fëgg sa buntu néeg sax nga tëdd ci laal bi attan nga woo bon bi faatu kaay ubbi buntu bi mais à un moment donné tamit en tant que femme pour qu'on soit sincère entre nous kooku bu demee ba takk kooku indi ko ci kër gi après à la fin en dehors de la jalousie en dehors de li ngay wax dafa salté est-ce que tu vas essayer de te réveiller et de reprendre tes responsabilités en main wala da ngay continuer ce chemin bi nga nekkoon jàpp ni wala. avant tout d'abord loolu bu amee de un je vais me sentir inutile mais li nga ma laaj nii duma tontu li ngay xaar ma tontu la parce que bu ma nee léegi ku góor ki bu demee takk bon bi là je vais changer dinaa nekk modèle kon tey góor ñëpp ay takk seen bon yi. duma ko def attan naa am de aka mën a am duma ko def bañu ma ci dara duma ko def jigéen mënuñu ko yar en mariant la bonne bu fekkee vraiment bëgg nga dem takk keneen man je dis même que jigéen certes am na ñu mën a yar ci ay takk ñaareel et tout mais man comme on a dit le thème mooy bonne bi jël place ou maîtresse man c'est ça qui m'intéresse man selon moi le mari peut aller épouser plus de 3 femmes ailleurs mais pourquoi la bonne ku jigéen ki bu deful lu mu war a def bu fekkee bëgg nga ko yar parce que nee nañ jigéenu moromam moo koy yar mais bu fekkee loolu pourquoi pas épouser ailleurs tout à l'heure t'as dit parce que pourquoi aller chercher ailleurs bu fekkee bonne bi mi ngi def lépp elle est exemplaire et tout mais et alors bi mu doon ñëw ci kër gi yow ku góor ki xam nga lan la am na loo xamante ne c'est évident gis nga góor bu dem ba intéressé wu ci bonne bi c'est pas parce que la femme n'a rien fait non c'est pas parce que ku jigéen ki liggéeyul ci kër gi non gis nga depuis bonne bi bu mu duggee ci kër gi day fekk yaa ngi koy xool parce que boo ko xoolu woon gis nga sa rakk bu jigéen àdduna du neex yow góor ba nga def ko ay avance à part que fekk ku feebar nga loolu beneen wax la kon tey mbindaan bu mënti dugg ci kër nga nekk doom bu góor nga am ay rakk am ay càmmiñ xoolee ko bëtu rakk gis nga xool boo ko xoolewee bëtu rakk après même si ta femme n'est pas à la hauteur booy takk keneen ngay takk mais doo takk sa rakk jàppel bon bi sa rakk et puis c'est tout gis nga rakk ki nga bokkal ndey ak baay ak bon buy liggéey sa kër bul mélanger ñaar yu bokkul ñaar yu àndul bu ko boole mais la bonne est restée la bonne elle est une femme comme toutes les femmes mais jigéen bi ngay tagg ji ci biti di indiwaat en tant que deuxième femme elle pouvait elle aussi être ta bonne mënoon na nekk waaw wala déet c'est vrai non faut être d'accord d'abord moo tax ma ne la aujourd'hui je pouvais aller voir ailleurs épouser une autre femme indi ko mais mu ñëw gën a pire sa jabar mais loolu ça change tout yow nee nga bon bi mën nga ko takk après mu changer fekk loolu yëpp système la woon ba mu am la gis nga nit dafa lëndëm et en plus jigéen dafa doy waar bon bu bëggee nga bàyyi xel ci moom am na nu muy doxalee ba nga bàyyi xel ci moom parce que aussi bi nga doon takk sa jabar elle n'était pas comme ça yow da nga rafetoon njort que ni sa jabar de dina mel ne bon bi aussi mën nga ko takk mu tas sa yaakaar yaa ngi comprendre mais est-ce que tamit boo xasee ba takk ko tamit du loolu du éveillé waat sa sensu jabar première bi est-ce que tamit loolu tamit du ko gën a yee indiwaat ko ci sens bi mu newaat est-ce que duma defaraat sama toogaay tamit à un moment tamit est-ce que tamit ku jigéen ki du demaat ba xoolaat boppam ci seetu ne est-ce que tamit du nu ma toogee woon moo rafetul du est-ce que du sama toogaay laa war a defaraat du looloo indi ba sama jëkkër di takki keneen di indi ci kër gi moo tax ma ne la na takki keneen gis nga keneen bi nga wax loolu remplacé na lépp gis nga ku dem ba takk ok donc je rectifie bon bi ku dem ba takk bon mën na takk secrétaire ku takk secrétaire mën na takk yow sa xarit bu jigéen yaa ngi comprendre du coup ce qui veut dire que gis nga l'obsédé le malade
le pervers sera toujours un pervers parce que nag comme tout à l'heure ñoo ngi koy wax pourquoi bonne bi di jël place ou maîtresse depuis tout à l'heure ñoo ngi wax la femme bu fekkee liggéeyul deful lii mais pourquoi on ne parle pas de la femme modèle bi nekk ci kër gi mais après jëkkëram dem basé wu ci bonne bi bàyyi ko parce que actuellement thème bi mooy bonne buy jël place ou maîtresse mais il y a des femmes exemplaires et n'empêche leur mari se tourne vers la bonne dans la même maison yow chaque jour que Dieu fait quand tu passes par là le mari passe là avec la bonne loolu aussi c'est à discuter sànq wax nga ko nga ni jigéen bu defee dañ koy wax mais ci société bi góor bu defee kenn du ko wax depuis tout à l'heure ñoo ngi blâmer la femme qui ne travaille pas mais bu ñu fàtte ni y a des femmes qui nous regardent ñoo xamante ne elles sont modèles mais n'empêche leur mari se tourne vers leur bonne kon raison pour laquelle gis nga benn mal on ne peut pas justifier le mal ku bon rek lay doon ku baax rek lay doon tey bu ma amoon borom kër man ma mel nu ma mënti mel fekk baaxuma xëy na mën nañ bàyyante sama ak moom mais man du ma ko pousser ba moom mu perte ay valeur am gis nga koo pousser mu perte ay valeur am rek pousser woo ko mais au fond il était comme ça c'était un animal. mais ci benn côté je vais être d'accord avec toi. comme mooy fi nga waxee ni que ñi baax ñi ñu ngi baax ba tey. gis nga tey. y a des hommes yoo xam ne ñooñu yàlla moo leen def noonu lañ mel. ñooñu ñoo mënul yem ci benn jigéen. bu ñu amoon urul ay ni parmi ñoom sax. du leen tere dañuy takk ñaareel. ñetteel ba ñeenteel sax. dañuy am ñeent. te yàlla bu ñu taseel benn ñeenteel bu sadik. ñoo tasaari kër gi. fekk ni seen aaw dafa tranquille woon. defoon na ay responsabilité woon motle woon lépp ñaareel bi ñëw. toog ci tànku aawa bi doon une nekk femme exemplaire moom tamit ñu dund comme des sœurs parce que j'ai vu des coépouses yoo xam ni boo leen gisee pour nga découvrir ni ñaañu ay coépouses ne c'est un vrai problème comprendre nga du coup en même temps dañuy am benn troisième bi wala benn quatrième bi moom mooy ñëw tas du coup góor ñi ñoom ci benn côté ñoom ñoo dul doylu ñoom duñu doylu mais tamit gis nga si tu vois on appuie toujours sur le point ci jigéen ñooñu c'est parce qu'on veut que kii ñu changer parce que tey kenn yéenewul en tant que femme yéenewuma loolu sama benn moroom jigéen mais soo gisee on appuie sur ce point là c'est pour que ñoom ñuy changer di xam ni que les réseaux sociaux daf dañuy nax gis nga passer 1 heure de temps 2 heures 3 heures 4 heures de temps sur les réseaux sociaux da lay yow yaay perdre sa temps en fait boo calculer woon 4 heures de temps yooyu wala 3 heures yi mënoon nga ci concocter benn plat ngir sa jëkkër même si bu dee defoon nga lépp ba pare ñu def ko plaisir mënoon nga jël 4 heures de temps yooyu mënoon nga ci décorer sa chambre def ay say petites femme yu baax ngir bu ñëwee mu bég 4 heures de temps yooyu wala 3 heures de temps mënoon nga ci toog di dem nuyu ji ay mbokkam sax day gën a yokku fierté bu mu amoon ci yow bu doon benn day doubler wala day tripler gis nga le temps bi nga doon jël toog ko ci YouTube bi seetaan série wala toog di seetaan télé yi wala leneen boo ko doon jël tuuti di ko di ko jox moom di waxtaan ak moom di xam comment ça se passe journée mi nal hono ñalle journée ji makko woni feƴƴirde hono comment on dit comment ça se passe ces journées et tout etc peut-être mën na yokku cofeel ci yow respect bi tamit pareil boo doon jël sa benn xeetu temps bi nga doon jël di ko passer di def ay vidéo et tout toog kook sa doom yi di waxtaan ak ñoom mën nga découvrir benn facette ci say doom loo xamul woon peut-être nunu bi place bi mu jëloon mën nga ko récupérer mais tey boo gisee on critique que ces femmes que ces côté boobu rek lañ nekk di leen rendre toujours fautif ñoom c'est pour qu'elles se réveillent c'est pour que ñoom tey qu'elles se retrouvent ñu xam ni que posture bi ñu toog ndekete c'était pas la bonne tey il faut ñu de defaraat suñu toog avant lii nii ñii di wax avant mu ñuy yàq avant mu ñuy dal parce que am na ñu mu dal dañuy dem ba ci biir ba mu trop tard ba jëkkër ji indi bon bi def ko ñaaree ci kër gi muy sëy ci la ñuy rendre compte nekkate ils étaient dans l'erreur ci la ñuy commencé di defaraat seen toogaay innugol no joni komin woni batajo et tout komin doit heɓude ɗum ɗo e ɗum ɗo elle doit pas et ça commence la jalousie l'égocentrisme et tout du coup avant loolu pourquoi pas ñu defaraat toogaay yi et tout dëgg la comme li nga wax tout à l'heure gis nga góor buñ ko permettroon mu takk ba 10 femmes sa da koy takk
wala même plus. Mais comme tu l'as dit aussi, là l'objet c'est de sensibiliser les femmes, c'est de sensibiliser les épouses pour que ñu xoolaat seen toogin, parce que nag kenn bëggul am sa borom kër ba pare muy dem di takk bon bi di la fa bàyyi wala di la maltraité. Léegi nag certes mën nga daje koo xamante ne boo ko defee boo ko deful noonu la mel, mais ñun lu ñu war mooy que ni lu ñu war a def nañ ko def, lu ñu war a doxalee nañ ko doxalee. Jëkkër lu ñuy toppatoo la, borom kër lu ñuy nabbee la, ay doom lu ñuy toppatoo la, parce que au-delà même de jëkkër boo demee ba nekk femme au foyer war fa am ay doom da nga war a toppatoo say doom. Bul jël sa temps ci réseaux sociaux yi, parce que célibataire ak marié mënuñoo yam. Bul jël sa temps ci télévision bi, xamal ni tu es une femme mariée te lépp éducation de base la. moo tax bépp jigéen balaa ngaa dugg ci néegu sëy na la say waajur wala sa waajur bu jigéen na waxtaan ak yow mu won la vraiment boo demee ci néegu sëy nii la, parce que de nos jours jamono ji dafa doy waar. Avant sëy ak léegi mënul yem, parce que conditions yi avant ak léegi bokkul. Léegi dafa metti torop, koo gis rek mi ngi ci téléphone. Di nga gis ñaari couple ñu nekk ci kër te duñu waxtaan, ku nekk sëgg ci téléphone am. Nañu xoolaat loolu bu baax a baax. Jigéen ñi surtout nañu defaraat seen toogin, parce que tamit jigéen lu mu la góor lu mu la bëgg tromper yenn saay da lay rus. moo tax dañuy naan def leen seen diggante ak seen jëkkër yi rusel kersa, te pour mu rus la yow yaay comporté wu de telle sorte que mu rus la. Defal de telle sorte que sa borom kër rus la, nga rus ko, ngeen ménage de façon de telle sorte que bu nekkoon ku bon di la tromper sax, mais du la tromper parce que rus na la. Mais tey comme on dit toujours heure bi mu ngi bëgg a xooj, il est presque l'heure bu ñu xoolaatee bu baax te nit ñi ñu ngi réagir ci message yi, dañu envoyer message que le thème est très intéressant, ce que vous abordez. Mais tey par exemple si nous devons revenir sur le thème, le titre comme il dit, pourquoi les maîtresses prennent la place de l'homme, je pense qu'on a assez répondu à cette question et j'espère que on a eu à dire ce qu'il faut à la place. Et pour cela j'oserais encore redire et dire comme toujours di ko waxaat encore ni que jigéen boo xasee ba dugg ci biir néegu sëy na nga nekk très très attentif. da nga xam ni que le mal peut venir de partout. da nga gën a xoolaat sa toogaay gën koo defaraat te xam ni que kuy foqati sa jëkkër doo xam fu muy jóge. comme on le dit, kuy foqati sa jëkkër mën na nekk ci cousine am, mën na nekk ci mbindaan bi ci kër gi, mën na nekk ci goro bi, ci goro yi lay nekk, mën na nekk ci xale yi jigéen yi ci biti, mën na nekk ci mbindaan mi, mën na nekk sax ci lieu de travail bi. Kii di dox ci mbedd bi sax mën na la fokkati sa jëkkër. Du coup il faut être très attentif. loo boo doon def say responsabilité 10 doubler le 20. dëgg la dañuy naan góor yi duñu doylu mais à un moment donné yow au moins si tu fais tes responsabilités à la norme, boo doon tëdd mu leer na ne di nga nelaw conscience tranquille, au moins dina am benn part bu takkoon ñaareel indi sax sa fit am na benn moment du xaw a dem. Tout à fait, defal sa wareef rek parce que di nga jàpp ni que kooku mu indi ba def ko ñaareel suba mën na indi ñetteel du la bettati yow, parce que yow da ngay xam ni que du ci yow ci moom la. Tout à fait, day boobu da ngay jàpp ni rek ni que kii mooy genre góor ñu dul doylu. boo leen joxoon sa yaram sa xol bi sa lépp duñ ci doylu, dinañ xool geneen gis ko. mais n'empêche am na góor yu doylu tamit, am na góor ñoo xam ni booy def say wareef yëpp déjà ñoom ñoo lay yërëm, ñoom dañ lay gis fonk la. am na góor ils ont un respect envers la femme, c'est extraordinaire. ñoom déjà yow boo xas di def yenn yi j'ai vu des hommes yoo xam ni même seen jabar buy fo dañ koy jàppale. ndeysaan dañ koy ne kaa moo jàppale la. ndeysaan du coup hommage à ces hommes vraiment boo gisee seen jabar buy root dara di yéega ci kaw bu sonne sax ñu ne ko indi ma teel la. du coup am na on peut pas toujours critiquer les hommes. y a des am na góor yoo xam ne moom je sais pas, c'est parce que dañuy doon des fils à maman mooy ñoo xam ne dañoo yàgg nekk ak seen yaay. bëri yërmande mais aussi y a des fils à papa yoo xam ne ñooñu moom beneen yàlla ñooñu di ñuy takk seen jabar foog ni kii c'est à la maison rek togg bale rek mooy liggéeyam ak leneen. Du coup man je me dis que est-ce que tamit c'est pas la femme yow mii ñuy takk di dem sëy yow yaa war a choisir, parce que
nga xool tamit góor gu am yërmande koo xam ne da lay bëgg yéene la loo xam ne moom lu muy yéene rakkam bu jigéen moom la lay yéene te ku bëggul góor boo xam ne bëggul ni tey rakkam buñ ko takkee ñu trompé ko du trompé jabaram tout à fait góor boo xam ne bu la takkee da lay yërëm bëgg la yéene la lépp lu gën parce que tamit du la dina la xoone parce que y a des hommes moom dañuy takk rek parce que je suis un homme oui y en a des hommes laa la wax li yàlla wax sa ñoom loolu kese lañ ci xam yàlla nee na naa takk 4 femmes mais tamit dañ leen koy nangul parce que ce sont des hommes loo xamante ne yàlla suñu borom moo ko wax ñun tuuti nañ lool pour ñëw teg ci dara yàlla suñu borom moo ko wax kon yéen daal profitez-en mën ngeen takk ba 4 femmes mais comme tu l'as dit nekk jigéen yombul ci jamono ji mais boo demee ba nekk ci néegu sëy vraiment surtout am na ay góor yoo xamante ne bari nañ yërmande ci lool y en a dans le pays y en a dans le monde des hommes yoo xamante ne boo leen xoolee sax ñoom ñoo ëpp ku jigéen ki yërmande parce que yenn saa yi sax dañ koy wax boo demee ci yenn administration yi nga gis góor wala jigéen wala nga dem hôpital ku góor ki nu mu lay yërëmee ku jigéen ki du la yërëmee noonu kon du coup dañuy ñaan jigéen ñi ku ci nekk aussi nga xam ne jigéen nga jigéen égal à yërmande jigéen égale à tendresse la femme elle doit être douce la femme jigéen moo war a gis moromu jigéenam yërëm ko moo tax bon bi aussi même bu ko ku góor ki defee ay avance bu amee benn sentiment solidarité de jigéen boobu noonu du nangu avance yi parce que la femme nous devons être solidaires waaw en même temps aussi boo xasee ba nekk jigéen rek yow vraiment sas nañ la parce que monde bi ñu nekk jigéen mënul toog ci kër gi rek mais comme je l'ai dit tout à l'heure une femme peut allier dem liggéeyi peut allier s'occuper de son foyer jigéen boo demee ba nga xam ni là vraiment tu es marié tu peux aller au travail revenir t'occuper de ton mari de tes enfants de ta belle famille et tout c'est pas parce que tu as un boulot ou bien que tu as un salaire que tu dois vraiment tenir tête à ton mari. Comme noonu ni nga ko waxee kon ci la ñuy tëjee kon tey émission bi puisque l'heure est déjà là qui nous sonne et di ñu ñuy signaler ni c'est déjà là presque on a eu à faire un peu plus même d'une heure de temps si je peux l'appeler comme ça mais comme thème bee ko laajoon dafa amoon solo lool ñu wax ci te incha allah comme les autres thèmes yi ñuy waxtaanee tamit dinañ ko lancer waat dinañ ko balancer ci page Facebook yi ak ci YouTube bi partout ci WhatsApp bi fépp dinañ ko partager pour laaj ci seen avis ngeen jox ñu ngeen lancer ay commentaires que ça soit via audio wala que ça soit tamit par message écrit pour ñu mun ci débat waxtaan ci parce que la vie des gens aussi compte beaucoup là-dessus que ça soit jigéen ñi wala góor ñi du coup je remercie beaucoup ñëpp ñu toog jël seen temps di ñu seetaan merci beaucoup à tous et toutes et on se donne rendez-vous dimanche prochain inchallah pour ton mot dernier à la fin. En passant, je voulais vraiment remercier mon père d'avoir fait de moi ce que je suis parce que maa ngi remercier samay parents que ce soit ma mère ou mon père mais sama papa vraiment il m'a épaulé moom moo tax tey ma toog fii nii di remercier Mohamed aussi celui qui nous a permis d'être là nous rencontrer aussi di remercier Halima ki nga xamante ne moo jaar ci robe bi di remercier képp koo xamante ne mi ngi ñu doon seetaan di la remercier yow Aïcha vraiment borom baax nga je remercie tout le monde mi hiwrike on fo mi weltanike on merci. Merci encore une fois, merci à tous et toutes vraiment mi weltike ko feewi wona seeɗa no weltike moƴƴano on jarama ono musidɓe an jooɗiɓe hino ndara mi ko partout dans le monde et surtout siɓɓe am men famille on nder galle ɗen vraiment mi weltike moƴƴa commençant par mon mari mon petit chouchou d'amour ma mère la reine de mon cœur toute la famille les amis tout le monde vraiment je remercie tout le monde je vais pas citer sinon on risque de dormir ici merci encore une fois. Merci.